responsable yi nga xam ne wax nañ ma sànq affaire moto pompe man gëwuma ay moto pompe parce que li may wax sànq problématique bi su fekkee dañ ko bëgg a régler une bonne fois pour toutes il faut qu'on le prenne à bras le corps c'est-à-dire il faut que ñu arrêter di liggéeyantu soit dañuy liggéey wala liggéeyuñu soit on se dit ñaari possibilité moo am soit on se dit que fii yoonu ndox la kenn mënatu fi dëkk wa illa état jël responsabilité am tuxal ñëpp ne kenn dootu fi dëkk wala ñu ne dañuy def en sorte que ndox dootu fi taa ñu teg les moyens pour ndox dootu fi taa bu man ñaari solution yi laa gis parce que buñ juddoo ba léegi man voilà ñun ñëpp yëmbal la ñu jógee buñ ñu juddoo ba léegi c'est les mêmes problématiques le ministre qui vient ñu taalal ko ay micro mu ne waaw non dinaa wax fii dugg na fii jàppal bàyyil il faut que ñu arrêter ça il faut qu'on arrête de faire la politique politicienne li ñu war a def mooy lan encore une fois ñu jël ay solutions yu structurelles aujourd'hui canaux yi bouché nañu aujourd'hui am na ay services yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau du ministère de l'assainissement yéen d'abord parce que maa ngi koy wax ci suba je disais au mec de ñi nga xam ne ñoom laa fekk au niveau de Yeumbeul Nord je leur disais aidez-nous à vous aider parce que mënuñu ñëw ñu ne ma zone bi foo xam ne ay kër ñi ngi fa ñu ne dañ fay def canal loolu mënu nekk li ma leen demandé ñoom la leen demandé yéen li ma leen demandé mooy lan pour pouvoir vous aider daanaka aide bi nekkul sama loxo mais yàlla def na ma tey ma nekk ci position boo xam ne war naa mën a ministre maa ngi ko gis tous les mercredis dinaa ko gis dinaa ko mën a jox li nga xam ne moom mooy voilà les revendications et les doléances de waa Yeumbeul parce que encore une fois du sama domaine comme ni ko mën a waxee état bi ku nekk am na secteur boo xam ne ministère foofu lay wàllu man nag lu ma mën rek mooy ñaan mais comme que sama kàddu jot na foo xam ne yéen seen kàddu jotewu fa sensibiliser par rapport ak gox bi nga xam ne moom laa jugee parce que encore une fois ñëw ma fii en tant que ministre dama ñëw fii di ma taxaw fii dama ñëw parce que en tant que doomu Yeumbeul tey dañu ma war a jógee fa ma dëkk tey ñu ne dañuy curé wala dañuy seetatal ma jënd sama pelle comme tout le monde ñëw def ko peut-être que caméra yi sax moo mënoon na ñàkk mais je suis là encore une fois en tant que doomu Yeumbeul pour ñëw mettre la main comme ni ko ñëpp defee maintenant nag il faut qu'on s'organise organiser wu mooy ñu dajaloo benn ñaar ñu xool sunu ay problématique lan la ñu xool problématique yi ba pare ñu bind ko ne tey Yeumbeul fii ñu nekk nii dañu war a def curage dañu war a def changer c'est pas man dañu war a def bassin dañu war a ñu tënk ko def ko ci kayit ñu xam ne lii mooy problématique yoo xam ne buñ ci indee saafara dinañu pare ak histoire inondation loolu bu ñu ma ko jébalee man dinaa xam nan laay def ba xool ñi nga xam ne ñoom ñoo seen compétence ci loolu la màcc ma dem même bu fekkee dama leen war a poñe pour ñu indi ay solution man loolu laa mën moo tax ma jàpp ne les solutions yi nga xam ne c'est des solutions conjoncturelles pour man yorul réew parce que suñ ko defee année prochaine incha allah wala beneen ñeen fii la ñuy taxawaat rek bu dul man maa fi ñëw taxaw wala beneen ministre moo ñëw taxawaat fii wax après ñu tàccu caméra ku nekk demaat loolu pour man il faut que ñu bannir ko dans nos façons de faire et je sais que pour une fois ñu am quand même dans un pays où les populations sont sensibilisées les populations mi nga xam ne moo nekk le maillon le plus important ñoom ñoo njëkk a jël le problème à bras le corps donc état du ñëw rek pour dolli à travers des moyens à travers des structures pour essayer d'aider aujourd'hui pour une fois le président nous a demandé en tout cas toutes ces problématiques des inondations ñu régler ko une bonne fois pour toutes man je suis là ci loolu laa fi ñëwee et ci yéen lay xaar en tout cas ngeen jébbal ma problématique yi nga xam ne encore une fois pas des réformettes pas loo xam ne dañ koy def suba ñu ñëwaat taxaw fii loolu ça ne m'intéresse pas parce que du ma ko yóbbu sax naan jomb naa di ko yóbbu si kanam ministre bi naan ko non jox ñu ñaari moto pompe ñetti moto pompe année prochaine ñu ñaar ko ay moto pompe pour man non identifier le problème le vrai problème le nœud du problème faut l'identifier ngeen jox ñu ko ñu dem fi nga xam ne ñoom ñooy l'autorité ñi nga xam ne ñoom ñoo yor la compétence que ñu mun ñu aider ñu fàtte problématique bi une bonne fois pour toutes voilà en tout cas loolu laa amoon pour wax voilà on n'est pas là pour vous vendre du rêve wala ñu naan leen dinañu def dinaa yóbbante alors que su ma demee fii damay dem tëdd nelaw ça ne m'intéresse pas donc liggéey leen ci loolu ngeen jox ñu ko à travers voilà les collaborateurs sont là